salaamaaleykum wa rahmatulah comme niñ leen ko waxee woon mbokk yi assemblée générale bi ñu leen doon yëgal doon amee fële ci dëkk bu ñu naan Kër Babou Fadi ñi nga xamante ni ñooy waa mouvement ànd suqal suñu gox doon ko amal conférence de presse bi nag moo ne nii ñu ànd ceekan Arouna Diallo. si monsieur Aliou Mané kooku damay taxaw si moom ndax lan moo tax may taxaw si moom. ñun Thérèse Village dafa mel ni amuñ fulla amuñ fayda nit bu ñu soxlaa lu mu bëgg da koy am te ñun buñ ko soxlaa sax duñ ko mën a gis ba koy dégg ma ne ñun nit bu ñu soxlaa lu mu bëgg si ñun da koy am waaye ñun bu ñu soxlaa ci ñoom lu mu bëgg duñ ko mën a am. ndax tey jii da ngay xam ne Thérèse Village yi képp koo xam ne am nga résultat ci biir commune bi Médina Sabakh wala si département Nioro Thérèse Village yi ñoo la ko jox loolu lu wér la waaye lan moo tax ñun mënuñu fullaal Aliou Mané su ñëwee taxaw lu mel ni ay demande soxluñ ko lem soxluñ ko suukar moo taxaw wax te lu mu wax yaakaar naa ne war na koo mën a jëfee ndax ñu fa nekk. ay kilifa yi am na ñoo xam ne nii ay moromi baayam lañ kon tey su demee ba wax su ñun ñu am si moom yaakaar kon lu mu ñu wax da ko war a def dara ci gox bi lu ma gën a métti nag jeunesse boo xam ne ne tey jii ñu fii mu yëngati 4 paires maillots jox leen nekk dinaa leen mottali seen 13 paires maillots yi dëggal leen ko dal di xëjël amul lenn loo xam ne tey jii gis nañ ko est-ce que loolu yoon la te am na ñoo xam ne defal na leen ko monsieur Aliou Mané sa père may yooyu man Arouna Diallo maa lay ñëw delloo si la ko man maay ñëw delloo si la ko ndax xaaruñ la ci lii suñu gox bi dafa nekk si jafe-jafe yow yaa wax ne da nga ñu defal yoon yow yaa ñu ko wax de yow yaa wax ne da nga ñu defal yoon boo xam ne tey jii moo jaar ay roman ngeen dex gi ndax gis nañ lu am solo la bu ngay bëgg gis nañ lu am solo lu nga doon def waaye bu nga defee ba léegi kenn gisutul la kenn déggutul la te bis ni ki tey nag bépp leader boo xam ne muy monsieur le maire Ibrahima man Arouna maa ngi lay xaar ci loo xam ne tey jii lu nga war a def ci gox bi la lu nga war a def ci gox bi maa ngi la ciy xaar de ndax lan moo tax ma lay xaar ku xam Arouna Diallo xam nga ak monsieur le maire Ibrahima ndax tey jii mën nañoo wax ne Ibrahima su demee bu dugg si Thérèse Village yàlla ak man mii la waaye bu demee bu dugg ci biir commune yi Médina Sabakh joué naa ci lu am solo kon nag kooku dama ko xalab waaye nag dinaa ko wax dëgg dinaa ko wax suma gox jafe-jafe yoo xam ne tey jii moom la ñuy jànkuwanteeg. loolu da koo war a xam kon nag mbokk yi nañ am fulla am fayda suñu gox bi amul kenn ko mën a defaral de ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp man nag bépp politicien boo taxaw ne jàpp nga man dinaa laa raxasal sa ginnaaw yaa ngi dóor sa loxo ci ëpp ndax man lu ma doon lu ne sama gox bi ñoo ma ko def te man yéen laa am lan moo tax fii ñaata fas moo fi dee wala da nga gis koo xam ne day béy ba pare du mën a génnee sama mbayam ndég yoon boo xam ne yoon bu bon la